ñuy tété les micmac ay article L29 L30 yi ñuy wax nañ waxte dëgg rek ci réew mi ñëpp xamoon nañ en 2024 Ousmane Sonko ñàkk bokk élection moo tere mu remporté ko te nag lii may wax nii ci moom mi laa ko déggoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam nit a ngi koo xam ni day joxoñ nit ni dem leen fal diw en 10 jours ñu dem fal ko moo ñu ko waxoon demul kon moom xamoon ne en 10 jours Ousmane Sonko li mu ko désigné moo tax ñu fal ko beneen bi ci topp ma di ko daanalee di ko wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nga mooy lan Ismaël nañ waxati dëgg rek te yàlla tax vidéo bi Ousmane Sonko defoon borom Habib Sy la wax ni mooy candidat am coalition bii Habib président lay tudd bu Ousmane Sonko defoon vidéo ne Habib Sy mooy sama candidat fiche 111 bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël parrainage du mat ndax ku mënta dajale njëga ñaaw say parrainage du jàll dañ waxtaan rek te yàlla tax moo tax ma ne encore une fois président am nga sañ-sañ ni damaa bëgg a briguer un second mandat am nga sañ-sañ teg sa coalition yii yëpp d'accord naa ci am nga sañ-sañ ñu Diomaye président am na ñoo xam ne wàccu nañ sur le terrain ànd ak yow campagne fan la d'accord nañ ci mais nag xamalal la laytaay gi bu ko bañ laytaay gi mooy xëy nañ bloqué Ousmane Sonko instant yi mu tolloon noonu il était le favori am na comme désigné am benn ingéniosité politique bu mu am générosité politique bu mu am def loo xam ne peut-être Karim Wade amuloon xalaat bi toog nañ la yàgg PDS di forcer candidature Karim Wade Khalifa Sall amu ko woon moom mu am ko mais li am solo mooy projet programme bi l'essentiel na jàll bi ci des mooy régime bi fi nekk nañ leen pousse parce que nag contexte bi instant yooyu loolu la laajoon parce que ay nañ pousse élection yi nga bokk dëgg wóoru jàllale projet bi bu la neexee gërëmal Diomaye président d'accord nañ gis nañ ne bi ñuy wàcc di campagne pour yow étude yëpp d'accord nañ ci mais nag laytaay ga cës laay ga tu as été d'abord candidat de Pastef keneen kuy ñëw wàll si